أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir méngu suñu mbir jotaluñu suñu mboolem càkkuteef ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Cheikh al Islam moo ko tagee ci tuxfatu at-tayyibul anfaasi mu ne kaana nekk na li cheikh yi ñeel sëriñ bi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu min karamaati qawmin ci karamay nitu yàlla yi baaxiraatin aji not la daa at leeral na azalmaa u lëndëmi bi haa ci karama yooyu bàyyi mu ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu not na karamay wàllu yàlla yi dégg nga ndax ñoom dañ fay nekkoon indi ay karama ba nit ñi gëm leen ci dégg nga waaye Cheikh Tidiane bi mu ñëwee dafa not nit yàlla yi seen karama yooyu waaye mu leeral dégg nga lëndëm yi ci ay karama waaw parce que dafa am nit ñoo xamante ne ñoom karama rek nga leen di indil ñu mun laa gëm mun a gëm li nga indi Cheikh Tidiane nag indi ay karama yoo xamante ne not na karama wala yàlla yi fi jiitu woon ba ci karama yooyu nag ci la leeralee dégg nga ci la leeralee lëndëm yi Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ne xaari xaatul imaam yi xarbaaxu suñu njiit lii di Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ak saru aji bëri la waaw mu ne karaamay Cheikh Tidiane xarbaaxam mu ne lu bëri la nag min an tux sayan walis takk aw yëxti wala mu dikkee bi haa ci moom karaama yooyu al bulaqaaw way jotal ya dégg nga mu ne karaama Cheikh Tidiane yi radiyallahu dafa bëri ba mënuñ ko takk waaw kenn mënu ko takk kenn mënut a lim yëpp waaw kenn mënut a lim yëpp danga ci wax tuuti rek waaye wax lépp ba mu daj mu ne kenn mënu ko waaw dégg nga mu ne nag wala nga dikkee ci karaama yooyu way jotal ya waaye jotalee sax dikkee nañ mu ne ci karaama yooyu noonu minu mu ne ci moom karaama yooyu nag ankaana nekk na taabihan di topp nax ju haajin yoonu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam waaw mu ne ci bokk na ci karaama yooyu nag am na karaama Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu dégg nga moom dafa topp dégg nga yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy diine l'islam kon Cheikh Tidiane ci diine l'islam ci la nekkoon waaw loolu nag am na sew boo xamante ne war nañ ko faa leeral ndax da ngay gis ñoo xamante ne ay weddikat lañ ñoom dañuy wax ne Cheikh Tidiane chrétien la woon dafa tuub doog a nekk julit te fekk nag loolu amul Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu julit la mos a doon dégg nga mos a nekk ci benn diine bu dul diine l'islam moo tax bàyyi mu ne lay sa nekkut xan wu wëlis ko yahibu di ko faddu waxoo moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu sara u koom la dégg nga fa mu ne Cheikh Tidiane nag mosta faddu diine yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam diine l'islam mosu ko faddu moom yonent bi rek la mosa topp dégg nga mu ne loolu nag koom la minhu bàyyi mu ne bokk na ci karaama ya an kaana bam nekkee maalikul xalqi buuru mbindeefi turan mboolem seen dégg nga wax xaafiran aji jéggal la ahla xasrihi ñooñ jamono zali nama u ak xéewal la wala nga ne ab dolleeku la bàyyi mu ne radiyallahu anhu bokk na ci karaama Cheikh Tidiane dégg nga moom mooy buuru mbindeef yëpp nag waaw mboolem kuy nit rek moom mooy sa buur dégg nga mu ne nag jéggal na ñooñ jamono dégg nga te mu ne loolu nag xéewal la wala nga ne dooleeku la waaw mboolem ñoo xamante ne ñu ngi koy dingat di wax ci moom ay ayib dégg nga wax ji ba sax naan chrétien la woon lu ñu mel noonu mu ne jéggal na leen dégg nga ñoom jamono yooyu jéggal na leen waaye dégg nga mu ne loolu nag jéggale googu mu ne xéewal la wala ak nga ne ab dooleeku la bàyyi mu ne minu bokk na ci karaama yooyu karaama Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu an qaala wax na taaxaa te mooy taaxaa dégg nga di yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam an fix dundaleel bilaalan yow bilaal radiyallahu anhu dégg nga wax ji
mu ne bokk na ci karaama yooyu fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee dégg nga Bilaal ne ko dundaleel minhu bokk na ci karaama yi an qaala wax na rabbu yow sama borom haza lii alxataa u may la wala nga ne aji joxe la dégg nga mu ne nag bokk na ci karaama yooyu boo borom bi waxee loolu noonu dégg nga mu ne loolu nag may la wala nga ne joxe la bàyyi mu ne naazuru gis a cheikhi sëriñ bi aminun luñ wóolu la kulla yawmin bépp bés jamhatin dégg nga bési juma mooy ajjuma aw min xayri ak lu dul bési juma dégg nga ak lu dul bési ajjuma mu ne zaali sawaa'u aji saxla bàyyi mu ne radiyallahu anhu képp koo xamante ne nag gis nga Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci bési ajjuma ak lu dul bési ajjuma dégg nga mu ne loolu nag sa yaram araam na safara dégg nga waaw mu ne te loolu nag lu sax la waaw képp koo xam ne gis nga Cheikh Tidiane rek dégg nga mu ne sa yaram araam na safara moo xam ajjuma la moo xam lu nekkul ajjuma te mu ne loolu nag lu sax la bàyyi mu ne radiyallahu anhu xawlu cheikh yi waxi sama sëriñ ka tarjumaani rasuli luñ lappatoo ci yonent bi la sallallahu alayhi wasallam dégg nga wax ji mu ne waxi sama sëriñ nag luñ jëlee la ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam duni ifkin walis fen walay sa nekkul fii ci moom wax jooju xafaa u nëbbu mu ne wax jooju nag nekkul lu ñuy nëbbu dégg nga wax ji ndax wax ji dégg nga mu ngi jóge ko ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam yonent bi moo wax ne képp ko gis Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu bési àjjuma ak bési altine mu ne seeraam aram na safara bàyyi mu ne dégg nga bési àjjuma ak lu bési àjjuma sax képp koo gis rek ci bés bu mu mënti doon rek mu ne yow àjjana nga jëm mu ne loolu nag nekk na loo xamante ne kenn du ko nëbb wax jooju kenn du ko nëbb ndax lu am la te lu sax la Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima mu ne haa izu aji yéeg la al minbar ba la daa yow min jami ca bésab dajee ba mooy keroog bés penc su ma yarqaa topp mu yéeg loo ñeel ko moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu alayhi ci moom istiwaa'u yemoo bàyyi mu ne Cheikh Tidiane nag dana yéeg duñ dajee yomal xiyam dégg nga mu ne Cheikh Tidiane dana yéeg ca minbar ba dégg nga wax ji mu ne loolu nag yéeg googu ñeel na ko dégg nga ak yemoo luñ demee yomal xiyam dégg nga bañ mbooloo yëpp daje mu ne dañuy def benn minbar boo xamante ne dégg nga Cheikh Tidiane moom moo fay yéeg dégg nga wax su ma naadaa topp mu wax ala xalaaqi ci mindeefi naa yi aji woote axla zal xasri yéen bile pang taaba teey na minkum ci yéen xanaa u ak ndokkeel mu ne nag du boobaa nag du Cheikh Tidiane yéegee nag ca minbar boobu mu ne nag dana am koo xamante ne dana wax waaw ci mindeef yi aji woote dégg nga mu ne yéen pang mi yéen ñi nga xamante ne yéen a dajee ci barab bii ci bés penc mu ne taaba teey na minkum ci yéen xanaa ab ndokkeel mu ne maa ngi leen di ndokkeel nag ndokkeel bu teey ndax lan ina haza mu ne naka kii imaamukum mooy seen njiit su ma haza topp kii naa la am na minu ci moom maa la nga xam ne naa lahoo am na ko alkurama u way teddi mu ne gis ngeen kii mooy seen njiit dégg nga wax ji te mboolem kurama wu mboolem way teddi lañ am ñu ngi ko jëlee ci moom dégg nga wax ji kon gis nga lii bokk na ci karaama yoo xam ne karaama yu gën a réere ci karaama Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ne bés yawmal qiyaam yàlla dana ko defal benn minbar boo xam ne Cheikh Tidiane moo fay yéeg aji woote nag dal di woote ci biir mindeef yi ne yéen ñi nekk fii ci pang bi dégg nga mu ne maa ngi leen di ndokkeel bi tey waaye gis ngeen kii di Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mooy seen njiit te mooy ci te yéen ñëpp yéen waay tedd yi seen may yi yéen ko jëlee ci moom dégg nga radiyallahu anhu bàyyi mu ne Cheikh al Islam sittatun juróom-benn min mi ina ay téeméer law wusina boo màndaxoo maanaam doo peese asharatu seen karaw min ha ci ñoom laxafati suufel na al awliyaa
wàllu yi dégg nga mu ne nag du nekkee ne nag dégg nga da ngaa jël juróom benn téeméer dégg nga ci karawu dégg nga ci karawu àndandoom ya nga peese ko ak darajay wàllu yi mu ne dana leen daana ci juróom benn téeméer ci mel juróom benn téeméer yoon waaw dégg nga mu ne karawu dégg nga taaliba Cheikhu Tijaan yi doo ko peese ak maqaamu wàllu yi mu ne dana leen mu ne karawu Cheikhu Tijaan karawu taaliba Cheikhu Tijaan yooyu mu ne dana suufeel wàllu yi seen karaam seen daraja ya ci juróom benn téeméer yoon til ko loolu min sëxbin mu ne mu ngi tukkee ci saaba yi waaw mu ne loolu nag mu ngi tukki ko ci saaba yi dégg nga benn karawu saaba Cheikhu Tijaan suufeel na dégg nga wàllu yi ci juróom benn téeméer yoon noonu la leen ëppee daraja a cheikh yi mu ne sëriñ bi fax jëpp yéemal bi xutbin ci xutbi bi waaw mu ne kon nag yéemal sëriñ bi nga xam ne mooy xutbi bi du nekkee ne taaliba Cheikhu Tijaan benn karawam rek ëppee na daraja juróom benn téeméeri yoon ci wàllu yàlla yi noonu la leen kawee kon nag yéemal sëriñ bi di Cheikhu Tijaan mu ne xaasa làq na safaan jiitu mu ne Cheikhu Tijaan daal la mu ne xaasa làq na safaan jiitu asxaabuhu ay saabam mu ne daal ay saabam Cheikhu Tijaan daal ay saabam dégg nga làq nañ jiitu ñoom daal jiitu nañ rek jiitu nañ mboolem wàllu yi dégg nga al asfiya u way sell yëpp mboolem way sell yi taaliba Cheikhu Tijaan yi dégg nga jiitu nañ leen ñoom ñoo leen jiitu waaw du nekkee ne nag taaliba Cheikhu Tijaan moo jiitu mboolem wàllu yi ñoo leen gën a kawe ñoo leen ëpp daraja ci yàlla waaw walis nag Cheikhu Tijaan kon maqaamam ci yàlla kon loolu kenn mënu koo tënk kenn mënu koo wax kenn mënu koo nettali kenn mënu ko wax ba mu jeex ndax kenn mënu koo takk kon nag ñu ngi yemandi fii ndax xasida bi dafa gudd incha allah bi ñëwaatee ñu mottali ko lépp luñ ci jum yàlla ñu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yàlla na yu ñaan ñu wa ma zalika ala bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah